hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf ndax moo leen di permettre vidéo buñ dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. asalaamaaleykum yéen mbokk internet Banlieue Production maa ngi fi teewaat ak yéen ci beneen plateau comme ni ma ko faral di defee rek chaque jour nee naa leen heure bu ma déplacé woo rek naanaa na ma tax a jóg tey nag ñu doxantu ba Géejawaay ñëw fekk si suñu maman boo xamante ne kenn dootu ko présenté li muy def neex na nit ñi mën na bu baax li muy def kon lu ñu def lu dul bàyyi maman Thiaba mu présenté wu maman Thiaba ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax maa ngi leen di fay képp koo xam ne saxoo ngaa seetaan Banlieue Production maa ngi leen nuyu bu baax a baax. maman Thiaba kontaan nañ trop ci teewaay bi di la nuyu di la sant di la gërëm aussi di la laaj maman Thiaba turu maman Thiaba lan moo ko andi. waaw turu maman Thiaba film bi moo ko indi pièce bu ma njëkk a def. waaw ku baax def ko yal na yàlla xarit ci àjjana firdawsi ñu naa ko alxamdulillah moom moo ko defoon daal di ma ci tudde benn cousine bu nekk Thiès moo war a turu Thiaba bi mais ma sama tudd Thiaba. léegi maman Thiaba internet yi dañuy faral di laaj chaque jour maman Thiaba moom xadar gi pànk bi nature la ci moom wala rôle boo xam ne lañ ko koy jox da koy joué rek bu pare na ci. ni ma kontaanee nag ci ni ko nit ñi di dundee ba di ma ko laaj. ma ci kontaan parce que looy def te sentir kon ki nga ko koy seetaan di ko sentir. dëgg la waaw waaye yàlla seetlu na ko ne mbubb la rek dama koy sol. su may liggéey su ma paree dama koy summi teg. melu ma noonu. waaw noonu la comme ni nga ko waxee ñu gis aussi maman Thiaba léegi seen milieu bi ñu lay laaj milieu bi noo ko gisee parce que léegi am na coppeeku bu bëree par rapport ak yéen ni ngeen doon dundee milieu bi ma lay laaj yan changement nga ci gis yooyu ñu wax. waaw changement yi bari na ndax métier mi moo jaboot dafa neef sax waaw moo ko tax a jaboot bawul kenn bañul kenn waaye nag dafa am noo ciy duggee am noo ciy jëriñoo am noo ciy duggee am noo ciy génne te doo ci am dara doo ci jëriñu métier mi soo ci bëggee jëriñu doo jiital siiw ak alal surtout doo ko jiital ku ñu xam rek ñu xam ne mën nga di nga am waaw wante ñëw rek bëgg a siiw tey bëgg a am alal tey métier mi laa jut loolu métier mi doxewul noonu siiw moom chance la rek man wax naa sama première cassette moo ma lancé moo tax ñu tudde ma Thiaba Thiès adduna yëpp xam na te mënoon naa fi yàgg def fii 40 ans kenn du ma xam parce que fekk naa fi ay nit seen tout soppeekuwul peut-être kenn xamu leen loolu chance la rek waaw mais ñëw tey rek ne dangaa bëgg a siiw tey métier mi du la may loolu wax nga dëgg comme ni nga ko waxee maman. balaa ngaa tekki dangay takk ba pare takkul doo tekki. loolu moom dëgg la maman et en plus aussi dañ la gëj a gis trop léegi ñu doon laaj bi di gis boobu lan moo ko waral. waaw saison mbetteel bi mooy jeexoon. mais instant bi ñoo ngi ci waat ci kàttanu yàlla parce que def nañu béyaat bi ba pare. kon bu neexee borom jàmm du yàgg dara Sénégalais dinañ ma gisaat. kon daal léegi ñu xaar la ci prochaine saison mbetteel daal. léegi bu soobee yàlla. incha allah kon ñoo ngi lay xaar maman léegi nag ñu bëggoon aussi jàll ci leen loo xamante ne doon na loo xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi koy dund kër yi ñu ngi koy dund ak famille léegi yaay booy ginnaaw yow it jigéen nga comme ni ma koy waxee rek chaque jour ñun ku ci nekk rek bu ñu la invité dinañ xool bu baax thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ak yow léegi nag tey ñu bëggoon a waxtaan thème boo xam ne mooy goro yu ndaw yi ci kër gi ak goro yi ni ñuy dundee ci kër gi ndax problème bi bëri na trop te wax ji bëri na ñu bëggoon la laaj lan mooy coow li. waaw xam nga goro ñaar la ki sëy si ak ki mu fekk si mu jur jëkkëram ñooñu ay goro lañu ki nga xam ne nag xëy na moom la yar war yaatu war ko laa bi war ko mooy ki nga xam ne daa fekkee si ndax bu fekkee yàlla ànd na ci nga fekk fa ay ñaari waajuram ak ay frère am ak ay sœur am xamal ne dugg nga ci famille bu bokkul ak sa famille bi nga génne kon fokk nga am dund boo xam ne moom ngay dund ak ñoom ba du ngeen am benn réeroo lu ci bëri na day juddoo ci yar bi parce que bu fekkee ne dañu laa yar ci lekke palaat toog ci kaw taabal teg ko ca toog ci système ko yor fourchette boo demee ci kër gu ñuy toggee ci mbana di yëkk ci booli tam ko raxas sànni ci ay kuddu da ngay jaaxal kon yar bi def ci am solo te gis nga ñun Sénégalais dafa am nañu baaxoo bu ñu xatee mbaa nu siis rek sonn réewum kaay nu añ kaay nu reer foo jógee mbaa sonnoo mooy Sénégal may ko ndox mu naan gunge ko jàllal ci biir mooy Sénégal ba tax na sax ñi nga xam ne dañoo jóg pour tromper ñu fi mu nekk nii bari nañ fi ndax danoo laa biir ba def nuy indi lu nekk nit fàtt na gan ngir yërëm ko mu sàcc alalam nit fàtt na gan barki Demba Njaay ngir yërëm ko ndax naaj wu tàng muy sàcc doomam lu nekk am na fi mais nag mënuñoo soppeeku mënuñu changer parce que loolu mooy baaxu Sénégal kon ki nga xam ne dafa muuroo kër waajuram wàcc sa kër waajuru ku góor bu fekkee bëgg nga ci yow jàppal ñaari waajuram comme sa ñaari waajur mais nag sëy du bëgg kese day am bëgg ak bëggale
ñu seetlu aussi Mama Thiaba benn fee boo xamante ne ñu ngi koy dund bu bëree comme ça dañuy gis xale yi bu ñu ñëwee ci kër gi dañuy mel ni seen goro dañ ko def ko mujj sa goro lu mu am danga ko war a am sa goro lu mu am fu ko sa jëkkër yóbbu danga ko dafa war a dem yooyu mu doon loo xamante ni daal lu ñu jaaxal la tam comme ni nga ko waxee nee naa xale bu sëy ci kër gi yaay mu war a fekki si kër gi da ko war a jàppee comme yaayam bi mu bàyyi ci biir këram parce que boo ko defee rek di nga am jàmm di nga am salaam mais boo ñëwee ne sa goro am na or da nga war a takk or te yow xamoo sa goro nu mu def ba am loolu day doon problème daal ma bëggoon la laajte yow loolu noo gisee. loolu yëpp am na ci loo xam ne xale bu góor bi takk soxnaam moo koy waral. su ma la takkee def la or damay fekkee def sama ndey jamaa ba nga xam ko. bu mu leer la ne sama yaay ji mooy sama ruum. mooy sama lépp. sama yaay ji moo toog sama kër bàyyi. xaar fi ba lépp fekk ko ba goro fekk ko njaag daa mitti de. balaa nga caa jot lu nekk ngay daj. la ngay daj ci kër ba njaag fekk la fa. ku ko xam goro bu ndaw bu ko xamoon bu ñëwee dalay xal diraamal waaye dina ko xam xamal tax muy xam ko. na yàgga toog bu yàggee toog dina xam li mère bi dajoon ba dégg njaag man mi nga xam ne nag man maa la takk andi la. maay teg sama yaay foo xam ne. boo eskee foofu nga koy teg. sama doom bu góor bi day wax ne xaw ma nu mu nee na xamul nu jabaram di mel mais bëgg na bu jabaram ñëwee ni mu fekk jabaram def ma ni mu fekk moom mu def moom sama doom bu góor bi nee na jabaram na ma def noonu bu fekkee muy dóor na dóor bu fekkee muy bëmax na bëmax waaye bu fekkee muy raay na raay. maman ni nga ko waxee dëgg la kon daal lépp mën nañu wax ne góor ñi la ndax ñoom aussi ñoom ñoo war a jaarale lépp ci yoon buñ jaaralee lépp ci yoon rek lépp tegu ci yoon. ku boot sa yaay doom ju góor bi du boot sa yaay ba sa jabar dikkee waganti ko. macha allah. waaw Mama Thiaba. ñu lay laaj aussi ne Mama Thiaba aar bi lan moo la ci dugal exactement. aar bi xam naa sama wërsëg moo ci taab bi. ndax ni ma koy waxee saa su nekk man samay waajur passion lañ ma jàngaloon jaay ceeb. ma jaay ko gaaru ceeb bii ci Ndakaaru. booba palaat bi 300 xaw ma juróom fukk. yomb ay waay lee ma yàlla ci. man ba ma koy jàng ca ngaay mexe jigéen ju baax jàngal ma ko ñu ko wax daba ja soo amee fanweer sax lekk waaye booba ceeb kilo bi jaru 400 de. moo ak a wuteeg tey da daan yóbbu ñetti téeméer maa si duy paan ndugg ba mu fees. ma mokkale ko fa ci ngaay mexe boobu ñëw fii. def ko gaaru ceeb. maam ju baax soxna Khady Ndiaye mi yoroon place am jóge fa ñëw port moon 8 sama aar bi dafa yàggul sax wax dëgg yàlla parce que 2003 la 2003 bi nga xamante ne Baye Ablaye Wade falu na ci kàttanu yàlla maasalee place yi nekkoon port moon 8 yëpp ma tëdd nag. après ci nga bàyyi jaay bi dugg ci aar boobu amatuma place bu ma dugg damaa dugg ba ma ci daal damaa tëdd di jooy ne torox naa. waaw ay waaye fu may jaayeeti ceeb waaye parce que moom laa xam moo tax. moom nga xam damaa yaakaar ne ceeb rek moom mën a dundal. waaw yàlla suñu borom. def ne dinaa dugg ci aar du nag koy taxaw fii ci Sénégal. ak li ko wër ne moo ma jàngal aar. bala man gisuma ci benn salle de répétition. kon daal ni nga waxee kon yow mën nañoo wax ne aar dafa doon loo xam ne da ko judduwaale. deret ji la ci deret la ne. waaw kontaan nañ trop wax dëgg neex yàlla ci ni nga ko waxee. léegi ñu lay laaj aussi Mama Thiaba comme ni nga ko waxee léegi ñu lay xaaraat ci lan. parce que biñu gisee mbetteel bi mu jeexee ba tey gisaatuñ la fenn. déedéet du ma mën a nekk fenn parce que série boobu. il faut que yàlla suñu borom dogal ñu dem ci saison 4 bi. saison 4 bi bu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam te ñoo ngi ci. bu jeexee. ñu ñaan yàlla leneen am ñu ñaan yàlla liggéey ak keneen rek ku am chance ku yàlla dogal ñu am chance liggéeyal la. waaw mais comme man maa ngi ci saison moom. mooy bëgg a xaar bu ñu jeex saison 4 baa ngi ñëw. léegi ñu lay laaj Mama Thiaba biir saison 4 ba comme ni nga nekkee woon saison 3 bi dañuy xaar Mama Thiaba bu am xadar wala dañuy xaar Mama Thiaba bu kan wala. Mama Thiaba am na ko papa ji di songa rek noonu lay songante moom laay la papa maa ko pare. doo ko may dama bàyyi kër bu gàtt gi de. loolu tax ñëpp di wax naa Mama Thiaba ku bëri xadar la ndax de nature nii la mel. wala moom loolu rôle bu ñu koy jox la. déedéet damaa mën a mel noonu gis nga fi mu nekk nii bu fekkoon ne dugg nga ci kër gi seetoo ma. di nga fi dugg def fi 4 heures de temps ba génn doo ma gis. macha allah maa ngi sama biir chambre toog du ma génn ci biti. nit du nuyoo sax ba ma ne kooku kan la. waaw te maa ngi gërëm yàlla bu baax ci jikko bi ma yàlla may. macha allah lu tàng rek maa ko fekke woon. kon bu ñu déggee bu baax mën nañoo wax ne Mama Thiaba kon yow rôle bu ñu la ko joxee dañ ciy dem ba mu jeex. ci ni ñu la ko joxee noonu nga koy def. dama koy doublé sax dama bëgg dama ciy jëlee lewu ma. macha allah kontaan nañ trop. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime.